أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إني أقول لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والبركة ورحمة الله وحي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar Parbax seen mbokk la seen doom seen taalibe Jabel Ibn Salih Ndiaye caatu rahmatullahi la koor di rek Adja Daba Ñang ñëwaat ak yéen comme ni ñu ko amee saa su nekk seen yóbbalu bés bi. tey nekk numéro 111 di jéglu baax a baax ci leen amul démb fa tabarakallah. ñëwaat ak yéen ci ndigalu suñu papa suñu xalifa suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa Hadji Malick Maodo ci thème boobu suñu technicien joxoon di El Hadj Ndiaye ak Cheikh Bira muy tuub jot na. nekk ba léegi ci première partie bi ci gis-gisu suñu borom tabarak wa taala. bu ngeen fàttalikoo yóbbal bii passé Adja Coro yaak Pap Amina maa ngi doon ñëw ak yéen di leen wax importance bi nga xamante ne suñu borom nee na bu ngeen di ñaanati da leen ci boole jéggalu ndax malaaka yi dañuy jéggalul ñi nga xam ne dañuy jéggalu. waxoon naa la ko bii passé fa tabarakallah. kon Ibra Jaara waxoon naa la keroog ne la malaaka yi dañuy sopp trop bëgg ko ki nga xamante ni dafay tuub lu bari dafay ñaan tuub foo ko toll kooku day malaaka yi dañ koy ñaanal sax yàlla di ko jéggal. ma waxoon ne la képp ku bëgg am ay fans club ci malaaka yi del faral di ñaan tuub. moo tax ba ci yonent yàlla Ibrahima noonu la defoon mook Ismaïl yéen a ngi koy fàttaliku. yonent yàlla Ibrahima ak Ismaïl doom ji bi ñu tabaxee Màkka di ci defaraat ndeysaan bokk na ci ba ñuy ñaan yàlla def leen ay jullit yàlla taxawal seeni mbir waaye bokk na tamit liñ ñaanoon mooy yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. bokkoon nañ tamit ñoom ñaar àndandoo woon tuub jëm ci yàlla kon seen ñaan gi àndoon na loolu. boo demee ci rabbana waj'alna muslimayni lak na ummatan muslimatan lak waarina manasikana waaye xoolalam ca teg mbokk yi lañu ca teg ñoom ñaar wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. gis nga ñoom bi ñu ñaanee yàlla defal leen sutura yokk seen xeewal def leen ay dëgg jullit may leen njaboot ku barkeel def leen ay dëgg jullit waaye la ñu tëjee ñaan nga mooy yow yàlla man sama doom man Ibrahima ak sama doom ji di Ismaïla ñu ngi ñaan tamit di ñëw di tuub ci yow nga jéggaluñ suñu bàkkaar. xool Ismaïla ni mu mel ci yàlla xoolal ni Ibrahima mel ci yàlla ak li mu liggéeyal yàlla yépp mais tout le temps mi ngi ñaan tuub ci yàlla. ba ci yonentu yàlla Moussa tamit loolu daloon na ko xam ne moom li ko yàlla may day wax yàlla di wax waaw moom mooy kalimullah moom rek la ko yàlla may ci yonent yi bu ne yàlla na ko yàlla ne Moussa ne waaw bu loolu fa tabarkallaahu yàlla mayoon na ko loolu yonentu yàlla Moussa. waaye moom it ndeysaan li muy am daraja boobu ak li muy am pouvoir boobu ak li muy baax ndeysaan mook frère ba di Haarun gis nga ndeysaan bokk na ci lim ñaanoon tamit mooy jéggalu suñu borom waaw. boo demee ci alxuraan da nga fa fekk nañ dem suratul Ahraf di nga fekk lii ma lay wax nii. Ajaratu Faati Korka boo demee ci suratul Ahraf suñu borom nee na mi ngi ñuy nettali ne yonentu yàlla Moussa lii la waxoon mook frère ba di Haaruna xaala rabbi ixfir lii wa li axi waadxilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. yow sunu borom yàlla nag ma jéggal ak sama frère bii di Haaruna waaye nag ñu sëmbërtal nag ñu dugal ci sa yërmande bi ndax yow yàlla képp ku yërëm yaa ko dàq yërëm yaa ko ëpp yërmande. li ñu war a jàngee foofu mooy ne sagam yonent yi ak daraja bi leen yàlla may ak ni leen di yàlla dégloo xam nga ne yonent yàlla Moussa dafa amoon contact direct mook sunu borom wax naa la ko léegi. sagam ñoom ñooy toog di jéggalu suñu borom asuma ak ñun
asma ak Abdou Lakor wala asma ak Jabel Njaay mu doy war wala asma ak Pape Amina sagam yonent yi ñooy ñaan jéggal yonent yi laa la wax de nettali naa la léegi Ibrahim nettali naa la léegi Ismaïl nettali naa la léegi Moussa di yonent ak Haarun di yonent ñoom ñëpp ñu ngi ànd di jéggalu suñu borom waa asma ak ñun ñu doy waar ñi kon mbokk yi suñuy ñaan nañ ciy boole di jéggalu tabaaraka wa taala sama beneen point bi nga xam ne moom laa bëgg ñëwaat nag suñ borom nag nee nañu def leen attention nag waa par rapport li may baax ak li may bëgg jéggal am na foo xam ne nag bu fi nit tollee dootuma ko jéggal la ilaha illallah mbokki tiit jot na nag war nañoo tiit nag suñ borom ak ñu déclaré guerre nee na nag baax naa trop bëgg naa jéggale trop waaye maa ngi leen di bàyyi xel ne am na loo xam ne nag duma ko jéggale nag waaw am na loo xamante ni man yàlla nag li may bëgg jéggale Jabel waxal ma waa Arpar ba ne leen lii duma ko jéggale waaw suñ borom de mooy wax lan la suñ borom du jéggale ñu daw xooli ko gaaw nañ dem xooli lan la suñ borom du jéggale mbokk yi soo demee ci sorotul Nisaa Badiane Ami Njaay suñ borom wax na ci wax ju daw yaram tu jar a bàyyi xel inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baida dem ba aram suñ borom nee na yéen ñëpp ñëw leen ma jéggal leen ba mu des ñii ñu ne ko kan mu ne ki may bokkaale kooku ak lu mu mënti def duma ko jéggal isal yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi kon nañu góorgóorlu ba bu ñuy bokkaale suñu borom ndax suñu borom nee na pare na pour jéggale lépp waaye jàpp leen nag ku ma bokkaale duma ko jéggal kon kuy bokkaale yàlla jarul ngay tuub jaru ko déedéet suñu borom nee na jarul ngay tuub li may fas yéene tuubal nit ñi jéggal nit ñi ñëpp ku mu bokkaale duma ko jéggal yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale mbokk yi te bokkaale du lenn lu may loo am rek yaakaar na keneen la ko may ko du yàlla loo am rek yaakaar na keneen moo la ko may du yàlla nañ ci bàyyi xel te dafa sew nag bokkaale dafa sew lu naqadee mucc la te suñ borom nee na moom pare na pour jéggal lépp mais bokkaale la mënul nangu ba ci borom kër gi nga nekkal mënuma nekk ak Papa Maodo mu nekk sama kilifa ma nekk ak moom ci kër gi mu nekk borom kër di ma jox may lekk di ma jox dépense may lekk te lu Papa Maodo wax ma ne ko du dëgg wala lu Papa Maodo wax ma weddi ko sànni fële lu Papa Maodo wax ma kirite ko te moo may jox lekk moo may jox naan moo may fayal facture moo may fayal lépp est-ce que Papa Maodo loolu dañu si d'accord du ko d'accord nañ ko xool suñu biir rek nga am sa doom yar ko wala nit nekk sa kër nga di ko jox lekk di ko jox naan di ko defal lu nekk ba pare fu mu jógee di la critiquer d'accord ak yow di la jëndee ñeneen ñi ci àll bi sax kun doon doo ko nangu wax dëgg yàlla xool nañ ko foofu nag asuma ak suñu borom moom mi la bind jox la def di la may nga yoy dafa yoo dara sa cër boo laal mu normal lépp di dox nga lànk di ko bokkaale keneen neexu ko wax dëgg yàlla il a raison de ne pas pardonner moi je lui donne raison ñu ne ko yàlla loolu kese nga du jéggale mun am na beneen point ñu ngi bëgg a tiit kat yàlla nee na Jabel waxal waa Arpar ba neneen du ma jéggale bokkaal ñu ne ko waaw mu ne am na leneen loo xam tamit du ma ko jéggale yàllaa ngi teg ay réglam de yàllaa ngi teg ay luwaam topp nañu naan jéggal leen ñu naan ko waaw mu ne tooñ bi ko def ma jéggal la suñu borom nag nee na Jabel waxal waa Arpar ba ne leen am na yoo xam du ma ko jéggale limal nañu benn bokkaale waaw ñu ne ko yàlla ban nga du jéggale waat day sànn mu ne dama ci soratu Nisaa yi soxna Korka inna lazina amanu summa kafaru summa zdaadu kufran lam yakuni llahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum sabila allahu akbar yàlla nañ ci yàlla musal cey suma mënoon a firi dëgg wax ji waaw xam naa imaam Babacar Si la bés dina ñëw mooy ñëwal ñu ci aaya yi ndeysaan ndax ñun aaya ñu ci tafsir ndeysaan aaya ñu ci tafsir suñu borom na ne illa lazina amanu gaa ñi nga xam ne dëgg gëm nañ su ma kafaroo topp ñu weddi biñ gëmee yàlla pare ñu murtat yàlla nañ ci yàlla musal mooy weddi yàlla yamuñ ci de su ma amanu ñu daal di jéglu daal di tuubaat naa li gëmaat yàlla ñu ne waaw su ma kafaru ñu dool di weddi waat xam nga loolu sabotage la loolu kaañoo yàlla la loolu mooy ñaawal yàlla yow gëm nga yàlla ñu ne waat déet nga weddi yàlla daal di yéefar ñu ne waat déet
nga duggaat ci diine islam daal di gëmaat ñu ne ah ok kon baax na nga weddiwaat ba pare di gën a wedd yàlla nee na kii moom boo ñëwaatee jéggal ma dama la jéggal. yàlla nañ yàlla musal ndeysaan yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla musal ci murtad yàlla buñ yàlla seetaan ndax ku yàlla seetaan rek nga murtad nag ma wax la ko tey ndax yàlla loolu la waxoon yonent bi def na woon yonent bi yow doo jubal kenn innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha yàlla mooy jubal ku la ko neex kon jàpp ne am na ñoo xam ne buñ dëngee yàlla leen dëngal yàlla buñ yàlla dëngal mbokk yi yàlla buñ yàlla dëngal kon mbokk yi yàlla nee na ku gëm yàlla weddi gëmaat yàlla daal di weddi waat di gën a di weddi yàlla nee na ko pare na yow boo ci jéglu dootuma la jéggal ndax danga may ñaawal te bëgguma kuy sabooti kon mbokk yi dafa mel ni li ñu biraamayoon ci waxtu wi jeex na teg leen seen baaram foofu maa ngi leen di toppal yi nga xamante ni yàlla daf ko aaye na ku ko def du la jéggal ci yooyu laa nekk fi mu toll nii kon teg leen seen baaram foofu bu ma ñëwaat ak jàmm incha allah kon ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ñu fanaan jàmm ba altine ak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu